xam ngeen ne kuy dugg xalwa da nga diisoog médecin ndax xam ngeen ne yoon la woo xam ne yoon wu ñu expérimenté ba xam ko la am na ay ngaañ ak i njuumte ak i yoo xam ne ak i seytaan yoo xam ne moo ne ci yoon yi faw nga am ko xam waaye am na ci yoo xam ne du baatin zahir dong la ndax xam nañ ne nit jékki-jékki rek dal di xiif te tàmm ko tàmbalewul woon ndànk na mën na ko indil ndox mën na koo rey mën na koo indil ak manque mu doxe ca dootu mat ba faw ñu gis kon ñam yi nga war a lekk lépp dañ koy seet ak waxtu nga ko war a lekk ni nga ko war a wàññee toujours nga am lu ñu tuddee guide spirituel boo xam ne moo lay expliquer moo lay jox tur bi ngay sikkar ni mu la koy joxee moo la koy yokkuloo di la ko wàññiloo moo lay jox li nga war a lekk ak kañ nga ko war a lekk ngay dem di dem ba nga xam ne mën nga toog 2 weer 3 weer doo lekk ñu ci gën a sori dem nañ ba am at du ñu lekk lu dul di naan rek toog a tegati ca at du ñu naan lu dul di lekk rek tegati ca at lekku ñu naan ku ko wax nit wala nga wax ko médecin mu ne la loolu mënul nekk loolu def naa ne mënul la nekk fekk na nag lu ñuy wax la perfectibilité de la nature humaine dafa dem foo xam ne ñenn ñi fi nekk côté ba ñu jëlee rek ba ñuy seet rek ñu ko mën a waxee côté bi ñuy explorer wat bi ñuy jàng di ko seet di ko itteewoo rek lañ koy xam te ci des dañ koy umpale am na ci yoo xam ne baatin la am na ci yoo xam ne zahir la kon